màggal gi màggal ko wér daal di koy dundal di jàng kay ñaan kay bernde topp ndigal zalika fadlullahi ni'mallahu rabbi wa la ilaha illallah Bamba rek ay Bamba Bamba rek ay Bamba li sahril wa fi safar Bamba rek ay Bamba hamani jëmm la joo xam ne léppam suñu borom a ko defal kennal ko ci biir ak biti kon moom ñun amuñu lu ñu sant ko biir ak sant ko biti salatul lazi bi kul li sahril wa fi safar a'uuzu billahi samil alim min ash-shaytani rajim bismillahi rahmani rahim alhamdulillahi wasalaatu wasalaamu ala asrafil mursalin sayyidina muhammadin al-makin wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsani ila yawmi din mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ñuy seetaan ci Kër Ñang TV amati nañ mbégte bu baax desuwaat ak yéen seen ñetteelu jotaay yi ñu amal ci màggal gi ci Kër Ñang TV ni ngeen ko gisee ubbi nañ ko bi mooy ñetteelu jotaay bi jotaay bu njëkk bi ñu ngi ci àndoon ak Serigne Mame Thierno Niang mu doon waxtaanee Serigne bi ak xam-xam bu ñaareel bi ñu àndoon ci ak Serigne Mouhamadou Lamine Niang ñu ngi ci doon waxtaanee Serigne bi ak jàmm bu ñetteelu tey bii nag ñu ànd ci ak Serigne Cheikhouna Niang mu fas yéene waxtaanee ñun Serigne bi ak tawhid li tax ñu tëralee ko nii nag ku ne xam na ni xam-xam mooy jiitu bu xam-xam amee balaa jëfee mën a am faaw jàmm am waaye nag bu jàmm amee. jëfe am te jëfe nag bu amee insha allahu rabbi ak ragal yàlla dina am muy tax ñu fas yéene waxtaanee nit ki suba ak jàmm dinañ ànd ak Serigne Djily Abdou Khader Mbacke ngir ñu war a waxtaanee moom Serigne bi ak tukki bi ndax sëñ bi ci lii la nekk ci lii la nekkoon bu ne ko tubaab bi xëyee jël yóbbu ko ci tooñ bu leer nañ li firnde nañ ci ak tooñ lañ ko yóbbee mooy ci ponk yi ñuy waxtaanee ci la nekkoon muy jàngale ak jàng muy xam-xam. nekkoon ci woote jàmm ak jàmm muy diggante moom ak buur yeeg yenn ci ñu fekkantoon ci réew mi ak ragal yàlla muy li ñu war a waxtaanee tey ji ñu xëy woolu ko kon day jar ñu laaj ci ñi ko woolu tax ñu woolu ko ku nekkoon ci xam-xam nekk ci jàmm ak ragal yàlla nga xëy ñu woolu la ngir da lay tuumaal ay ñàkk jàmm loolu fas yéene nañu waxtaanee lan moo waral tubaab yi woola woon sëñ bi ci tukki bi kon bala ñuy sori ci waxtaan sëñ Cheikhouna dama lay nuyu ziar la gërëm la bu baax ci teewaay bi jox la mu nuyu ak ñu ñuy seetaan laata ñu tam waxtaan insha allah rabbi alhamdulillah bismillahi rahmani rahim alhamdulillahi lasi lam yattakhidh sahibatan wala waladan wala walidan wa lam yakun lahu sharikun fil mulki wa khalaqa kulla shay'in faqadarahu taqdira wassalatu wassalamu ala man yuha ilayhi annama ilahukum ilahun wahid sayyidina wa mawlana muhammadin nabiyyi ala alihi wa sahbihi wa xadimi baax kon gannaaw bi ñu sant yàlla julli génn sant sa gërëm Serigne Touba suñ moo ñu day dellu am nu yox jërëjëf di nuyu itam mboolem ku ñuy déglu suñu kàddu ci télé bi di mooy Kër Ñang TV ak mboolem ku ñuy déglu ñu seetaan yaa ngi kontaan lool ci dal gi lépp ñu boole ko ci fas yéene liggéey Sëñ Tuubaa waajalee ko bis bu tedd bi macha Allah lépp jublu jotaay jërëjëf ñaan yàlla lépp lu ciy jub tamit xam ne yàlla yàlla lu ci dëngati xam ne suñu matam bi la tey jégg lu baax baax suñu sëriñ si moo xam ñuy jiitu ci xam-xam di def ñi raw ñi foofu lu ñuy dégg loo xam ne xam ne du noonu rek ñu koy jégglu ñaan yàlla ñu tegal ñu jaww yoon tubaarkalla macha allah sëñ Cheikhouna nga baal ma ba ñu dugg ci waxtaan yi imam Alioune Badara Ndao moom la ñu tàggee ci suba teel tey gii nii dafa faatu ñu koy wax ñuy wax inna lillahi wa inna ilayhi raji'un di ko ñaanal suñu borom yërëm ko te jéggal ko te xaaral ko aljana moom ñam fa fekk ñëpp ndax wax dëgg yàlla li tax ñu koy rendre hommage ci antenne bi dafa nekkoon koo xam ne ku daan taxaw ci l'islam yi nga liggéey l'islam gis nañ coono yi mu ci jot daj yëpp ba nu tëjal ko ci kaso bi ku jàpp na ci diine l'islam allahumma amin allahumma amin ñu ngi koy jaale di jaale ay mbokkam te koy ñaanal yàlla mu yërëm ko sëñ Cheikhouna ñu bëgg waxtaanee tey Serigne Touba ak tawhid bala ñu dugg ci waxtaan yi dañoo bëgg rek boo ñu doon leeral lan mooy tawhid naka nga ñu koy tënkalee laata ñu dugg ci sëñ bi ak ni mu ko doon jëfee ci jëmi boppam ji ak soññe gi mu ci soññ mooy ñaareelu thème bi ak tamit mbind gi nga xam si ne bind na ko ci moom Serigne Touba. waaw sëñ Modou. laaj boobu nga ci laaj.
tawhid bi moom ci boppam day loo xam ne nii xam-xam boo xam ne nii dafa mënta ñàkk ci ab jullit waaw ndax tawhid ci boppam dafa lëkkaloog li ñuy wax iman ndax xaaji diine yi day ñett iman la ak islam ak ihsan lu ci ne nag am na lu koy wéral bu dee iman ci boppam nit ki bu di gëmee yàlla balaa ak gëm yàlla mën a wér lu koy wéral di ko dëgëral mooy il faut mu jàng tawhid xam-xam tawhid tawhid ci gàttal mooy li ñuy wéetalee yàlla mooy tax saa soo ko xamee xam melo yi war ci yàlla mooy tawhid melo yi war ci yàlla yàlla dafa am melo yu war ci moom yoo xam ne ku ne da nga ko war a xam am melo yoo xam ne ni dañoo jomb ci moom am melo yoo xam ne dafa jaadu ci moom loola nag jullit bi nag war na ko war a ràññale xam ko noonu tim la mel ci yónente yi alayhi salaatu wasalaam ñoom am na melo yoo xam ne dafa war ci ñoom ak melo yu jaadu ci ñoom ak yoo xam ne dafa jomb ci ñoom ñoom tim nañ ko ñoom noonu lañ ko jullit bi war naa xam loola melo yooyu ràññale ko loolu mooy tawhid tawhid day loo xam ne ni tim day xam-xam boo xam ne tim mënut a ñàkk ci dundu nit ki ndax dafa mel ne tawhid suñ bi ñu ngi koy misaalee dafa mel ne masalan bu ab tabax tey jii li ngay teg bu dëgërut fondement yi bu dëgërut loo ca mën a tegati day daanu moom ala kulli haal xam ne fondement yi bu dëgërut li ñëwati dara du baax tawhid day mbir moo xam ne tim ci boppam suñ baa ngi wax ne jëm gis nga diine ci boppam mais tawhid dafa mel ni ak ruu la ci diine bu doon jëm suñ bi ne tawhid mooy ruuga te moo jëmm ji amul ruu moom suñu wóor moom kay du mënti nekk jëm sax ka ànd ma tawhid fii sal xaali ruuhum li diine lay si jaali waxaat baax na ju am solo ci tawhid daal ne tawhid ci boppam mooy li gën ci nit ki dëxëñ mooy lu muy denc suñ ko dugalee ci bàmmeel la ak buñ ko gis ba ñuy dëkkal nit ñi tawhid mooy gën ci li foo li nit mën a denc buñ ko xasee bu dugal ci bàmmeel ak bis ba ñuy dëkkal nit ñi tawhid moo gën ci lu muy denc ndax daal ne tawhid mooy loo xam ne nii mën naa doy bu def beneen am beneen xam-xam boo yemoon ci tawhid kese rek te jàngoo beneen xam-xam mën na laa jëriñ buñ la tàbbilee ci bàmmeel waaye sëñ bi nee na boo jàngoon xam-xam yëpp te amoo tawhid du lay amal benn njariñ loolu moo ko bind wax ndax daf ne laakina ma tawhidu xayra suxri li saxsi fi lxabri wa yowma nashri daane li annahu an xayrihi yuxni wala bi du ni yufiidu ilma musjafa la ci indi ca Mawaahibul Quddus joxe nga xam ne nit ki mooy gën ci ndëxëñ ci jëmm ci bàmmeel ak bisu ba ñuy dékkale nit ñi ngir moom man tawhid mën naa doy wëri mën naa doy boo ci yowoon mën naa doy beneen xam-xam mën nga ko ñàkk waaye nag boo amoon xam-xam yëpp beneen xam-xam te amoo tawhid du am njariñ loolu nag ba tax moo tax sëñ mag bi moom bind na ci wax na ci ay xasida yu wuute moom ni defoon ci tawhid daa wax na ne man ci tawhid laa dàqee gépp bokkaale yàlla ci tawhid laa ko dàqee ba ma nekkee fa ñuy bokkaale yàlla lépp luy bokkaale yàlla ci tawhid ci laa ko dàqee daane nafaytu bi tawhid ku la shirki hinda sawi iban di rakki daal di ma nekkee ci duus ya géej yi duus de wamat naa jëm ci yàlla xeeji tawhid xeej boo ko am xeej mooy xeej ci arab mooy xeej mooy ab jànq xeej mooy ko ku mus si yëq góor dara kooku moom loolu mooy xeej waaw dana naqaree wax ci man de xeej mooy loo xam ne mooy nee na wamantaan naa jëm ci yàlla dama nekkee ci duus ya xeeji tawhid yoo xam ne dàq sama njàqare xeej mooy loo xam ne nii masa nit di mu ko jugul mooy tawhid boo xam ne nii kenn jiituwu ko ci kenn mosu ko caa jiitu nga xam ne nii kenn mosu ko caa jiitu waaw wamantaan naa ko yàlla yoo xam ne ñoo dàq sama njàqare yëmul foofu de daal ne moom loo naa sama borom ba ma nekkee fa ñetti xeet sama tawhid ba tax yàlla ñoŋal na ma ci ak weddi yëmu ca di continuer di wax ci tawhid daal ne jubale naa sama borom sama tawhid ba ma nekkee fa ñay def yàlla ñett ak di ko weddi foofa fa la jubale yàlla sama tawhid yëmu ci daal ne képp ku weddi yàlla war na ma gannaaw daal ne yëmu ci daal ne dox naa jëm ci yàlla ànd ak tawhid nga xam ne sëñ bi ñu liggéey ci dëkk rek
bi muy dem ci yàlla tawhid la àndal. tawhid la àndal. lépp bay yu bind la. waaw waaye di ko wax ci arab day jël temps. waaw. nga xam ne. loolu da koy bind ak yoo xam ne ni. waaw bari na buñ ko toppoon. du jeex. xajut ci émission bi. kon suñu seex na muy nekk lu am solo wax nga li nga xam ne si moom mooy tawhid bi mu la déggee. mooy que ni mooy xam-xam bi nga xamante ni moo lay xamal yàlla. li yàlla ci moom. ak li war ci moom. ak malaaka yi ak yonente yi waaye mooy xam-xam bi nga xamante ni moom moo lay mën a tax nga mën a wéetal suñu borom subhanahu wa taala moom noonu la sëriñ bi leerale li nga xamante ni moom mooy tawhid. ñun fi sax mooy xam-xam ba tey. mooy continuer moo lay xamal. ni ñu gënee bis penc. ak yow ak dogal ba ak dogal beeg. même yi nga xam ne si wàcc asamaan. waaw moom mooy xam-xam bi la koy xamal. moom mooy tawhid kon mooy xam-xam bi war a jiitu ci nit ki sëñ bi yegg ci nañ nag ku ko am sax. daanaka bu amul benn xam-xam boobu doy na ndax bu la dugalee ci biir bàmmeel moo la fay jëriñ waaye bu amee xam-xam yëpp te amoo ko boo duggee ci biir bàmmeel da nga xam da nga amul la benn njëriñ muy la am solo yaa ngi doon dugg sànq ci sëñ bi mbind gi nga xamante ni bind na ko ci tawhid wax nga sànq tawhid gi nga xamante ni nee na moom la àndal keroog bi mu nekkee fa ñuy ñettale yàlla ak ba mu nekkee fi nga xamante ni fa lay nit ñi weddee yàlla tawhid moo ko ci génne mu mel ni kon tawhid googu noonu doomu aadama ci loo mën di nekk rek moom moo la ci mën a génne muy ak ngëm yàlla ak ragal yàlla bu mat sëkk jël lépp wékk ko ci suñu borom subhanahu wa taala ndax mën nga ñoo ñëwal ci li nga xamante ni mooy yenn téere yi nga xamante ni bind na ko ci tawhid moom Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul laataa ñuy continuer waat dugg ci li nga xamante ni mooy di waxtaan ci biir loolu suñu sëriñ bi loolu téere yi nga xam bind na ko ci tawhid bari na lool bari na ndax boo gisee ci boppam moom sëriñ bi ndax ci boppam tam xam moo tawhid dafa am xeeti tawhid yoo xam ne nii am na tawhid yoo xam ne nii dafa am ay werante dañ cee werante am yoo xam ne nii dañ koo duural lu mel ne tawhid ñi nga xam ne ñi wax mu'tasili yi nga xam ne dañuy weddi yenn ci melo yàlla yi ñooñu tawhid nga xam ne ak tawhid yoo ak pas-pas yoo xam ne pas-pas bi daal yooyu yëpp sëñ bi da cee bàyyi woon xel yooyu yëpp bu baax a baax ba tax ne moom da daa digal taalibe yi naan leen ba muy wax ci téere ba naan yaa ayyuha subhaana in xiftum xajal faqaddimu ta'alluman alaa xamal daane faqaddimu xaqaa'ida sunniya mujarradatin an firan wa minya ba muy digal ko ne ni noo xamaale bu leen ragalee gàcce na ngeen jiital xam-xam doolu jëfe da caa teg ne na ngeen jiital pas-pasi sunna yi waaw mooy nga xam kon am na pas-pas yoo xam ne nii kon ay biddax lañ pas-pas sunna yoo xam ne dañ leen rafleel werante ak duur ñu déggee ci ko am na pas-pas sunna yoo xam ne pas-pas yoo xam ne nii dafa bëri werante ak duur sëñ bi nag pas-pas imam Ashari yi la foog nga xam ne moom ak doon sax pas-pas yi nit yàlla yi tawakkal yëpp baax waaye kiiwut imam Ashari yi moom tëla sukkandiku ci pas-pasam waaw nga xam ne loola am na ci yoo xam ne ci mbind saw yi téere yi am na ci yoo xam ne ni da koy def téere boo xam ne ni day beew xam ne tawhid kese lay jàngale lu mel ne Mawaahibul Quddus nga xam ne moom lépp tawhid la ci jàngale ak lu mel ne boo demee ci Tasawudu Subaan da koo def ñetti xaaj bu njëkk bi partie bu njëkk bi mooy tawhid rek ci jàngale waaye ba ci digg ba da ngay gis ne da ciy jàngale fiqh bu mujj ba ihsaan waaw mooy tasawuf waaw boo demee ci tasawuf subaanti tasawuf si xaar da ngay da ko def ñetti bu njëkk ba kii la ci jàngale tawhid kese ba ci digg ba bu ciy jàngale fiqh bu mujj ba waaw bu ciy jàngale ihsaan ci mooy tasawuf noonu la ko def nga xam ne téere yi mel noonu la ko jëfee am na ci yoo xam ne yenn ci téere yi yoo xam ne nii da ngay gis ne da nga ko fekk yoo xam ne defu ko ci benn téere dafa tasaaroo ci leetar yi mu daa bind leetar yi mu daa bind yi mu daan jokkalanteeg ñi muy yoo xam ne da ngay gis ne da ci ràbb da ci jubal tawhid ak yu mel ni ndénkaan yi mu daa dénk taalibe yi ak fataaw yi mu daa def di tontu ay laaj léegi nga xam ne yëpp da ngay gis ne da ciy dugal tawhid yooyu bari na lool sax bari na kenn mënu ko lim lu am na ci yoo xam ne fi ne ci yooyu tiir yooyu yoo xam ne fi ne naa la ñu bari miin ko ci liñ ci bind ndax li ma la waxoon léegi yi ci gën a miin mooy yi ñuy jàng ci majalis li mel ne Mawaahibul Quddus ci tawhid miin nañ ko ak lu mel ne Tasawudu si xaar boobu ak bu njëkk Tasawudu Subaan yooyu lañ gën a miin ak lu mel ne Jasbul si xaar ba tey maanaam sax aari mujj lañ ko miin waaye ñu bari xamuñ ko woon waaw am na ci yoo xam ne nag moom kenn ñu bari xamuñ ko
ndax am na téere bu ñuy wax man moo xam boo xam ne dafa làmboo ay tontu ak yi ndénkaan numéro 7 lañ ko tuddee Europe lañ ko móolee woon ci ndigal sëñ Saliou bi muy dund lañ ko móoloon ba Italie móol la boo xam ne ni móol bu am solo la boobu di indi na ci xëy xasida yu bari yoo xam ne nii ci tawhid la jox loola boo ko limee daanaka mat na juróom-ñaar xasida yi tawhid la jàng loolu mën nañ ci tudd yenn am na bismillah bu ñu wax xidmatul mutahhara boo demee ci man ñoo xam boobu da nga ko ci fekk xidmatul mutahhara la ko tuddee tawhid la cay jàngale kese waaw am na bu ñuy wax fatxul fatah alxalim alqadir fii bas fi ayni yu addi ila ajil kabir ab téere loolu la ko tuddee moom it man ci man ñoo xam waaw tawhid la cay jàngale ak bu ñuy wax faydul xani al muxni fii nasmi ma ani suluki yuxni moom it tawhid la ci jàngale moom nag faydul xani boobu ci risaala la ko jëlee borom risaala la mu njëkk a jàngale ca ci njëlbeen ga tawhid la sëñ bi loola dem foofu ko ci njëlbeen ga da ko tàmbalee di ko way ndeysaan waaye ko am nañu ne ba borom risaala da koo feeñu ne ko lii laa di woon fii boo ko wayee du ma taalibe yi duñ ko jàngate dañuy bàyyi téeréem ba di jàng wayam sëñ fan jot yam ca loola nga xam ne sëñ bi jot na caa way coot ci bayit 210 bayit bu ñaar téeméer bayit ak fukk jot na ko caa way laata borom risaala di ko feeñu di ko ñaan waaw jot na ko caa way mu ko wax faydu xan yi la faydu xan yi almuxni faydu xan yi almuxni kon 200 bayit yi da koo ber ab téere waaw fi ne mën naan sax leen mel ni ngi saaroo léegi am na ci bu ñuy wax jaaribatu saxaada man ci man moo xam ci tawhid lay jàngale ak bu ñuy wax jamul maqaamati alladi farra ilayhi al xawm moom boo demee da ciy sara laa taaxuzu sinatun wala nawm da ko def ay bëy alquran waaw di ci sara loolu dugal ci sara boobu di ko sara di ko bu bindee bëy door bi sara ba leeral ko am na bu ñuy wax faydun alimil xabir aw wahid fii ma la yustaxna anhu min at tawhid moom ci man ñoo xam ba tey téere boo xam ne nii tawhid la ci jàngale am na bu ñuy wax fathu zahiri al batini fii nasihati rahil wal xaatimi moom it tawhid lay jàngale yooyu yëpp tamit am na ci ak yenn xasida yi nga xam ne taalibe yi dañ koy faral di yenn yi nga xam ne dañ koy faral di durus waaw da nga ci fekk ci biir duñ ko bàyyi xel tawhid la ciy jàngale fi ne ñu ngi koy durus ñun ay xasida la ay xasida tawhid la ciy jàngale leer nañ tawhid bi nga xam du daante xasida yi nga xam si julli yonent bi la ciy def ak tagg suñu borom subhanahu wa taala waaw du bokkut ak xasida yooyu xam yoo xam ne da nga ci da ciy jàngale melo yàlla yi ñaar fukki melo yi war ci yàlla ak ñaar fukki yi jomb ci ñoom ak ñaar fukki yi jaadu ci moom da cay jàngale am na ci xasida yi ñu dul ak yi nga xam ne ba tey dañ ko yëkkati nii waaw yi ñu kuréel waaw am na ci de da nga ko ci fekk bi ci jàngale melo yàlla yooyu yu war ci moom ak yi jomb ci moom ak yi jaatu moom ak doonte duñ ci bàyyi xel ni duñ ci bàyyi xel waaw da cay fees del bismillah mën nga ñu ci indil quelque loolu bokk na ci xasida yi waaw ñaari am na xasida ñuy wax lawhul mahfuus fii nag xasida boobu di taxoon sëñ bi taalif ko waaw dafa am lu ko waraloon sëñ Mouhamadou Lamine Diop Dagana yi radiyallahu anhu moom mooy borom Irwaa Nadim moom bi Irwaa Nadim daal di ci leeral dundu sëñ bi moo wax ne moo nettali ci am nettali ne man maa ngi leen samay àndandoo dañoo nekk ci daara ji njaareem ci daara ji mooy fa ñuy bindee kan yi am génn guddi muy taw bari mu lëndëm lool crise ñëwee ci jamono boobu ma xalaat sama xel ne yar ci bàmmeel ak laaj bàmmeel ak lëndamaay bi ak moom la nakkee si moom dem jëm waaw ba ma nee na ba àll jàpp ko ba àll jàpp ko ca loola def na ci jot naa sa day bëy ca loola ngir ba day ñaar na ndax buñ koy laaj nee na àll jàpp ko ci sensé rek nee na benn waay jigéen sëñ bi ne ñëw ci ñoom daal ne kenn ci yéen nuyu sëñ bi nee na sëñ bi dafa yëg kon dañuy xalaat nee na bi ñu ñëwee ne kenn ci yéen wuy sëñ bi Mouhamadou leen jëm Dagana yi radiyallahu anhu nee na ki soosan ci bunt bi moo jug dem wuy ji ba mu demee sëñ bi génn xasida boobu nee naa la mahfuus jox ko ne boo demee sa àndaloo jox ne ko ne mooy seen tontu malaayka yi ci bànneex muy kii man xasida boobu nee na lawhul mahfuus la ko sëñ bi tuddee nee na képp ku ko mokkal ñaari malaayka yi mun kanam ki duñu la laaj ci bànneex waaw boobu fii nag xasida boobu ñu ngi koy faral di fii nag xasida bu nga tàmbalee li man la wujud wal xidam xam naa boo faral dégg kuréel gari xam nga sukkur wa taqabalal xidam fi ne mooy jëkk ci bayitu xasida fi ne dañ koy faral di yëkkati gis yi ak ñuy kuréel dañ koy faral di jàng xamuñ ne fi ne sëñ bi fi ne ràbb na ci ñaar fukki melo yu war ci yàlla ñu ci biir xasida nga xam ne kon sëñ bi nekkul ni téere yi nga xamante ni ci lay jàngale fiq ak tawxiid ak tasawuf rek la bind jëmale ci tawxiid mais xasida yi ñuy jàng di ko kuréel di ko yëkkati sax am na yoo xam ne du koo jagleel tawxiid man loolu suñu Cheikh maa ngi ko di xam man ndax damaa foog ne xasida yëpp tagg yonent bi la ci def ak tagg suñu borom subhanahu wa taala ak jël jënd sallallahu alayhi wasallam ak wax ay may yu ko suñu borom defal mais ndeke am na xasida yoo xam ñu ngi koy kuréel di ko yëkkati nekk tawxiid la ko jagleel muy laxul mahfuus bii nii ci la bokk
yéen yi dañ koy foog ñiy durus xam ne du yëkkat ñoom dañ ko faral di jàng waaye ba tey duñ ko bàyyi xel waaw bokk na ci waaw bisimilah waaw yoo xam ne ba tey xasida yoo xam ne nii ba tey am na xasida ñoo xasaydu sabxiyati fi ne juróom-ñaari xaaj la yoo xam ne nii xam naa bëri ñu koy faral di jàng ci taalibe yi ndax sëñ kii jàmm waaw Cheikh Issa Diène wala doom ji maa ngi koy fàtte waaw kii maa ngi koy fàtte bari sëñ Issa Diène doomu sëñ Issa Diène moo koy faral di muul waaw di ko génn waaw xasida yooyu fi ne xasida sax lañ ko mooy ay bis dañ koy jàng fi ne dama koy faral di jàng man nii dama ci faral di gis yenn ci yoo xasida yoo xam ne yu bari yoo xam ne nii da ciy ràbb tawhid ñaata ci melo yooyu bokk na ci ne xasida yooyu xasida goo xam ne nii wadudu la ko tëggee wadudu la ko tëggee xanaa fu ne da cee aw bayit waaw wadudu la ko tëggee njëlbeen bayit bu may wasulu naa li seen wujud wala xidam da ko tàmbalee foofu la ko tàmbalee nga bayit ba jees dama ko du jàpp am na ci xasida yi boo yooyu nga xam ne dañu koy faral di jàng ay bis bi semaine yoo xam ne nii ba tey am na ci yoo xam ne nii tawhid la ci jàng dama ko tàmbalee boo xam ne yaasal wujud wala baqay wal xidam yaasal mu xaalabati xus minal xidam am na ci yoo xam ne nii boo xam ne nii ci yooya wattaqullaah la ko tëggee mooy ragal li yàlla ci fi ne tawhid la ci jàngale kat tàmbalee ko wasale nii wujud rabbi wal xidam maxaa raqa yi mu sabital xidam am na ci yoo xam ne boo demee ci yow xasida yooyu war rabbi yaan kuliyatin la ko tëggee tàmbalee waajahtu rabbi wa rabbi waajaha kuliyati mahabbatan li haajaha am na ci boo xam ne sax sayaatina unaas la ko tëggee sayat unaas la ko tëggee masha Allah tàmbalee ko shaq ala iblisa maylun li sujud takabburun ala xalimi si wujud ak yoo xam ne nii man mënu ma ko lim déedéet man mënu ko lim ndax xëyut ci ab jotaay waaw nga xam ne sëñ bi noonu la defoon menam ci tawhid waaw di ci bind di ci wax léegi sëñ Cheikh na xam naa bu fekkee ni temps bi danañu ko may danañ ci del si ni mu gën a yaatoo waaye wax nañ lan mooy tawhid ñu ko sëñ bi gisee wax nañ lim ci jot bind moom sëriñ bi léegi ci jëfam ci jëmmi boppam ci jëf yi nga xamante ni doon na ko jëf ci tawhid ak ni mu ko doon dundalee ci jëmmi boppam ci tey boo ñu doon wax lan nga ñu ci indi sëñ Cheikh na masha Allah am lu am solo loolu am solo ndax fi ne jërëjëf dama fàtte sax loo xam ne ko fàtte ji bokk na ci li yóbbu sëñ bi dolli ko ci rek ñu doon tukoon di tukki géej gi waaw tawhid ndax loolu sëñ Mouhamadou Diop la moo ko nekk ki raw na gën ci netta sëñ bi ndax sëñ bi wax na ne bi may tukki àgg naa fi sëriñ si àgg ci darajee sëriñ te yooyu mooy iman ak islam ak ihsan mooy gëm yàlla ak sàmmonte ak sariya ak jublu ci yoonu tasawuf àgg naa foofu waaye nee na yëmu fa ma dane waaye nag des na ci man loo xam ne damay féerféerloo mooy di jëm aw fitam ak di ko di ma fagloo te nee na loola ñàkk loola moo gën a metti ci man bëñ buñ buddi ak baaraam buñ dagg nee na dañu ko loolu lan te mooy mu ne mooy matum ngëm yàlla gi nga xam ne mooy xam yàlla dëgg-dëgg xam ko mooy tawhid loolu bokk na ko yóbbu daal ne ak matum islam gi nga xam ne mooy yaqiin bu wóolu yàlla ak matum ihsaan gi nga xam ne mooy àgg ci jëm ci yàlla li nga xam ne bokk na ci lu ko yóbbu tawhid jooju yii dafa ne te awuma ñett yi ameewuma ko ci lu dul jaxasoo gi ma jaxasoo tubaab bi jaxasoo ko nee dana waral rékki ngëm wala yeesu lee taxalaa rékki ngëm mooy ngëm gu wàññeeku dañ ngëm gu dañ mooy jékki-jékki nit ki am ngëm nekkatu fa dañ ba jeex tàkk wala yeesu lee taxalaa ci nee na yooyu ameewuma ko ci lu jaxasoo gi ma jaxasoo tubaab bi te jaxasoo ko nee na dana sabab rékki ngëm nga xam ne kon tawhid yooyu ndeke de bi daana tukki nekk de yii mënu woon a ñàkkoon mu dem ci tukki bi mënutoon a ñàkk waaw nga xam ne ndax bu demul woon dafa mel ne kon yii du ko am aca yi nee na kon loolu kañ ci dikkal kuréel loolu mooy dëppoo ak li wax ne tukkeem bi ci la amee lépp lu mu am loolu dara jiitu itam boo gisee naa yi jëmbal bokk ñi mu jëmbalee tax yi mooy bi mu nekkee ndar jëmmi ndar ci boppam ñii déggali ko atte bi ko tubaab war a atte wax na ci am ñett li si moom mën na mu jëw daga nee na daje naa lu bari ci kilifay ndar lenn ci kilifay waa njàmbur yi dikk ci man ndeysaan Louga bi ñu booba ñi ngi ndam di xaar nee na léegi kilifay njàmbur yi dikk ci man bi ñu dikkee bëgg maa tim ngir nañu ñaan di ñaan njëkk bu xaakim ndar bi te mooy gouverneur ak waxtaan bu jubóo ci kàddu benn mu bàyyi la wala mu wàcc fi ndar bi moo di nga ñaan intervention ne comme ni nga ko xamee ci jamono waaye fi nga li wax mooy dañ leen wéet leen sama diggante ak diggante sama borom bàyyi leen jënd leen ci ndax yàlla moo ma gën a ñeewante ci yéen te moo gën a xam li ma yëwanal
loolu la ñuy wax ci sens jotaay bi xam nga loolu day kon loolu day tegtal kon mooy li ma waxoon ne man de yaakaaruma ab soppi te rëgaluma tim ab noonu ndax bu doon yaakaar ab soppi bu ko neexoon mu ne leen waaw dem leen tinuma ci moom ngir mbir mi yam fii wala ñu wàcc ma ci ndar gi waaye dañ leen wéet leen suma diggante sama borom moo gën a xam moo ma gën a xam ci li ma nekk waaw gën a ñëwante ci mbir mi wallaahi suñu seex naa dogguma la mais wax ju mel ni Sidna Aboubacar keroog bi mu tuddee ci feebaru dee bi ba mu ñëwee di ko wax ni ko kaa ñu yóbbu la ca docteur yi dañu docteur bi gis na ma te xam na ci li ma nekk ñu ne kan maa docteur mu ne suñu borom subhanahu wa taala loolu tamit damay ci perturbé waaw nag pare bismillah Seydina Moussa alayhi salaam dafa dugalee ci dañ ko sànni ci pax ma ca pax ma waaw ba malaaka yi ñëw Seydina Jibril na ko ñaar xam sama biir day na wali mu ne ko ma koy lan gi sama yàlla sëñ ma ñëw moom ci lii wallaahi waaw yéen de sama diggante borom moo ma gën a xam wallaahi te yàlla ci boppam yëmul foo ko de waaw biñ jegee Louga waaw ne jege nañ Louga waaw léegi ci ndaw yi ñu tubaab bi boole wala sëñ bi ñu ànd ak moom war a wuy si ndax waaw kenn dafa ñëw ci sëñ bi wax ak moom ci anamu ñaanal daal ngir yërëm ko xam na ne tubaab bi bëri na doole te bëri na pexe wallaahi te saay-saay la bon na dale ko sëñ bi ngànnaayoo lépp musulaay waaw ak ngànnaay bàyyi boobu nga jéem koo fopp xam ne jege nañ ñoom bi loolu de li ci bëgg jur mooy ni jëmale toog ci foofu waaye sëñ bi da ne ko sëñ bi da ko wax ci kàddu bu dëgër ne ko yàlla de du wuute te du lot ñenn bi accès ba dal ci terrain bi waaw léegi jëm daal waa ji del si waat ne ko dama laa waxoon ci anamu ñeewante rek ngir yërëm la ngànnaayu te loo xam nga def ko ndax jege nañ noonu bi nga ne ma yàlla du wuute ne ko lii nga wax nag dama ko dégg ci sa bu ko mënta dégg sama wax ji ko bari sama wax dama bëgg nga leeral mën naa dégg li nga wax loolu sëñ bi ne ko waaw yàlla tabaaraka wa taala dara du fàddu ci moom jëmm yi ak lu jëmm yi dara mënut fàddu amul lenn lu koy rëcc kon yàllaa ngi teew daa ne ko su ma yàlla defaan rek ci kàttanam amul kenn ku ma mën agsi ci man kenn waaye su may defee digg sama digg lañ bëgg amul kenn ko mën a defaan aussi wallaahi daa ne wa in yamsaka llaahu bi durrin falaa kaashifa lahu illaa huwa wa in yuridka bi xayrin falaa raadda li fadlihi noonu lañ sëñ bi tonte waaw nga xam ne loolu dañ ciy déggee ne mooy li mu waxoon ne njariñ ak lor waaw nekkul du bàyyi ko ci ku ñuul waaw wala ku weex ci yàlla lay bàyyi ko mooy du bàyyi ko ci ab tubaab du bàyyi ko ci ab naar waaw ci du bàyyi ko ci ab ci yàlla lay bàyyi ko wallaahi daal nit ku njort ni ku dul yàlla dana jariñ wala dana lor kooku bàyyi moom xam ne am na borom pexe la ci àdduna ak àllaaxira moom yaakaaru ab soppi ndax bu ko yaakaaroon ab soppi keroog ba ko kilifa yi daal waxee lii da leen wax la mu leen wax rek mbir ma yam foofu waaye yàlla la yaakaar yàlla la gis boo bu ragaloon ci ab noonu keroog du mën a jël wax ji mu wax gis nga keroog ba mu ñëwee ndax waaw bañ ko fa waaye mu ñëw dafa ñëw rek kàbbaat julli ñaar rakk yu yàgg ñu koy négandi ko sama lu ngeen may doyee xoolal kii boobu moom ñaar rakk bi da ko baaxoo fu mu dem julli ko fa waaw te ñaar rakk ñun ñaar rakk naa fi la waaw am nekkul loo xam ne seen sax maanaam farata jum ko gaaw moom dafa baaxoo fu mu dem julli fa ñaar rakk rakk yu yàgg lu may doyee nga xam ne xoolal kii boobu tubaab bi kenn foofu kenn su fa ñëwee julli mu ñëw julli fa mu jul fenn ngir lépp ndax xam ne moom tubaab bi ci boppam mënulu ko dara xam ne ne fi mujj tubaab bi xam na ko moom xam ne yàgg da koy nërmeel ndax waxoon na ne bindoon na yàgg waaw ci xësi du ko xam ne nii da koo tëggee woon ñi nga xam ne dañuy def yàlla ñett fàtte fa mu tàmbalee waaw daal ne leen jéesi yi nga xam ne moom lay daggee loosu noonu yàlla yi mu tubaab bi mooy tawhiid wéetal sama borom nga xam ne tubaab bi fa ñuy mujj moom yàgg moo leen di gaye mënu ci moom dara ndax tawhiid ci boppam lay daggee seen loos tawhiid la àndaloon xam ne moom fa ñuy mujj mooy moom dana ñëw ci ànd ak ñoom ba mission bi jeex tàkk mu dellu si waat ci am njabootam dara du xew jàmm rek xam macha allah tubaarkàlla suñu si dangaa wax wax ju am solo sànq kon sëriñ bi bu ñu gisee ni mu dundalee ni mu leeralee tawhiid ak ni mu ci bind ak ni mu ko jëmbalee dundalee ko boppam wax nga sànq ni moo wax ne njëriñ ak lor nekkul loxol kenn nekkul ci ku weex nekkul ci nit ku ñuul mooy waxañ ju siiw jooju nga xam ne ni njëriñ ak lor nekkul ci kenn ku nekkul ci loxol kenn ku du suñu borom subhaanahu wa taala maa ngi dégg sax ni sëñ Tuubaa moom dafa wax ni
dig ak kupp ku la ko def bul am benn taxawaay boo ci am ku la dig bul ko gëm waaye ku la xuppit bul ko ragal ndaxte lépp lu la dig wala lu la xuppee du ngala mu yegg si yow lu mu neex suñu borom subhanahu wa taala léegi li nga waajaloon ci suñu seex naa li ñu doon waxtaanee sànq ci ni mu dundalee taw yi bu fekkee ne am nga leen loo ci bëgg a dolli ñu tënk ko laataa ñuy dem ci soññe gi nga xamante ne nag sëriñ bi soññ na ko mbokk jullit ak taaliba yi ngir ñu daal di jublu ci tawhid xirtalu ci bu fekkee am na loolu mën a dolliwaat rek waaw jeexale ko loolu suñu ci xam naa loolu jëmmal gi nga ko jëmal moom waaw noonu mu ko jëmmalee waaw ci ay jëfam ak i waxam ak yi mbindam ay mbindam noonu moom leer na nañ kon ndax bokk ni sax ni wolof daa wax ni waaw ñi wolof yi daa wax naan lëg bu lekkee olam na ko gën a cooy sëñ sax loolu daw ko nangu danaan lëg bu lekkee olam na ko gën a mee yàlla moo def coy yëg ci kaw garab bi ba dagg bu mu daanu suuf loolu yàlla daw ko nangu yooyu nga xam ne yooyu moom daw ci maslaam ngir taw wiitu yàlla xam ngeen xamul yàlla waaw daw ci maslaam effectivement lu wér wér waaw kon mën nañoo ñëw ci bu fekkee daa am loo ci bëgg a wax xam nga bi kon li nga bëgg a wax di mooy ni ngi ci soññe woon taalibe yi nag waaw kay foofu laa bëgg ñu ñëw fi nag da ci wax soññe bu am solo boo xam ne ni xuppi na loolu tiit lu moo tax jar naa bàyyi xel waaw léegi kon mën nañoo ñëw ci sëriñ bi soññe gi nga xamante ni soññe na ko taalibe yi ak mboolem jullit yi ak murid yi ci tawhid ñu jublu ko ci tawhid waaw ndax am na leetar boo xam ne nii waaw da koo bindoon moom sëñ Tuubaa waaw sëñ Tuubaa bi mu ko bindee waaw daf ne leetar boo xam ne nii dana bàyyi ko na ci man bay jëm ci mboolem taalibe yu góor yi ak taalibe yu jigéen yi nuyoo boo xam ne bu teey boo xam ne dana musal ñëpp ci góor yi nga xam ne féttaru ak jigéen yi féttaru di tàbbal ñëpp ci jàmm ak mucc ci àdduna ak àllaaxira ci daal yéen san salam daal ni digal naa képp ko aju ci man ngir jëm yàlla ji tabaaraka taala mu xam lu pas-pas yi mu xam lu jox ndigal la maanaam lu mu joxe waaw ku aju ci moom nga dem jàngi pas-pas yi ak tawhiid ak attee laaj yi ak julli ak attee julli ak attee woor ak yu yooyu ci lépp lu war ci mu kalaf xam ne sëñ bi bu doy woon ci loolu wax loolu rek dana baax waaye da teg ne maa leen ko warlu waaye ay taalif laa koy def ngir jëm yàlla ci ti nga gis ne bi mu waxee loolu ba noppi waaw da cee xuppi waat daal ni te mooy yaakaar naa li ñuy jeexal mu jëlee mooy li ñuy jeexal ndaxte mooy tax bi jeex na digle woon waaw soññi ci taalibe yi waaw ndax dafa tiil loo digle te ragal wallaahi ndax dafa ne na ngeen bari ci téere ba mi man Muhammad da ko wax boo xam dafa lamboo ay dénkaane mooy bi ñu toog sànq te sëñ Saliou moo loolu ku fa ci waaw ci bitim ñu mën a seet boobu waaw te jaax na ngeen bëri di baamu pas-pas yi imaan yi di ko bëri di ko baamu mooy di ko nafar waaw ci xool di ko xool ak di ko mokkal loolu la wax lu doy waar waaw te ngeen xamal ko ñi ngeen jamonoonteel te ngeen xamal ñi ngeen jamonoonteel li yàlla warlul ci bépp mu kàllaf te loolu nee na juróom-benni fukki pas-pas la ak juróom-benn la ko indi foofu nga xam ne boo koy lim foofa man na juróom-benni fukki pas-pas ak juróom-benn yu wuteeg ñaar fukki melo yi ñu xam ñu ko xamee ñun yéen ko xamee ñun ñi nga xam ne waxtu moo ñu mën ko ba muy jeexal nag ca wax jooy waaw daf ni xam ko xam pas-pas yii de waaw xam ko ak mokkal ko ak ràññee ko ak takk ko nee na farata la ci mu kàllaf mu nekk moo xam góor la wala jigéen la as góor la wala ab jàmm ab jullit la wala ab yéefar la nit la wala jinne la daal sikk sàkk nit ko ci loolu daal ne ku ko def muy wax ju diis ku ko def ku def li yàlla waral ci moom te sellal ko te mooy yan pas-pas yi diine yii mokkal ko xam ko di ko nafar ku ko def te sellal ko dana mucc safara tàbbi àjjana ci ngëneel yàlla ak yërmande yàlla ak dëxërub yàlla daal ne ku ko deful nag te tay ko weddi ak waram ni yi dafa wër nee na dana alko te dana tàbbi safara ci maanum yàlla ak merum yàlla ak tukku bu yàlla loolu la mujjee de wallaay tabaarkalla toomante fi nga xamante ni waxtu jeex na ndaxte sëñ jeex na li ñu tëraloon ci waxtu jeex na tàkk dañoo mënut a ñàkk bàyyi rek li nga daaneel waaye waxtu jeex na tàkk sëñ jeex na kon bu ñu mënee jàpp ci li nga xamante ne moom nga ñu andi tey muy sëriñ bi ak tawhid dafa nekk loo xamante ni li nga ci jàpp dëgg mooy li nga ubbee mooy que ni tawhid mooy xam-xam bi mënut a ñàkk
ci doomu aadama bi bu ñu sukkandikoo ci Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul mu nekkoon waxtaan wu am solo mbokk yi kon ni leen ko toppee rek ci Kër Ñang TV incha allah rabbi xam naa nag laaj bi may jagleel ñëpp danaa na ko laaj suñu Cheikh na ba dañoo yëkk jotaay bi muy sëriñ bi yow mi nga xamante ne yaa ngi gëstu nekk borom xam-xam di gëstu ci ay mbindam moo xam ci xasida yi ci téere yi mu bind fiq yi mu jagleel tawhid yi mu jagleel tasawuf ban yan bayit moo la ci gën a marqué maanaam bayit boo xamante ni saa soo ko liiree wala mu nekk sa xel rek kenn Sëriñ Tuubaa day gën a jaaxle ci yow moo xam ñaar la ñett wala ñeent ndax yi la ci kii bari na trop yan nga ñu ci waxal yooyu doo xam naa ne bari na lool moo tax ma laaj ñaar wala ñett moo xam naa ne yàlla ma def waaw daanaka waaw moom li ñuy wax ab daanaka daal xam naa ne waaye teewul nag danaa sàmmante gi sëñ bi digal waaye teewul nag xam naa loolu nag xam naa ne xasida yi moom ma koy def ndax ñaare daana faral di jàng àll dugg ma ci ak maas ci bay ay bayit waaw kay doy waar wala ma dégg ñu ne sëñ bi moo wax nangam ndax boo gisee lu doy waar sëñ bi ci taw yi wax sax wax na ci doo solo am na bayit yoo xam ne nii sëñ Abdourahmane Daaru mu ci laa ko déggee sëñ bi daa ne bindoon ay bayit daa ne allahu mawjudun bi xayri mujidi fa innahu mujidu kulli mujadi allahu kaamilun mukammilun siwa alkawnu kulluhu lahu wa ma huwa te loolu tawhid la sëñ bi la ne yàlla de ku am na di am na te amul ku ko amal nga xëy mujj daane moom moo amal lépp luñ amal lépp lu am yàlla ko amal daane yàlla de ku mat la te mooy matal du dul moom daane adduna si ak li adduna si làq lépp yàllaa ko moom loolu la ci dama ci gën a yéeme daane mooy si Ibrahima dafa ne bëy yooyu ku ko mokkal du tàbbi safara ci loolu fi ne tawhid la waaye loolu fi ne boo ko déggee damaa def àll ak yu mel ne wii bir naan hajat xasaidi xulubal xamala bilansi xamal xuluba ambiya mahal malaki fi rabbiya bëy mu tuuseel yoo xam ne fi may àgg mooy sama xasida yëngal na xoli malaaka yi ak ambiya yi sama borom yu mel noonu ak lu mel ne xasida yoo xam ne naan jawaadu yajudu li jawaadu ma laa yan fadu wa kullu maxluqin si waaye yan fadu nga xam ne yooyu mbiri baatin la daane yàlla mi xam mooy tabaa tabe bi moo may tax daan na tabee loo xam ne nii du jeex daal ni lépp mbindeef mënu ma suñu waa day jeex su nga yooyu dafa bari ci bopp sax ok xëyut ci bopp man du ñëpp lañ koy wax nga xam ne man yooyu ñaari man fu ma toll rek man day gën a yeesal ci man yooyu walaay ndeysaan macha allah jërëjëf si am na mbokk yi kon ni leen ko waxee rek fii ak màggal rek incha allah rabbi nii leen ko toppee ginnaaw sëriñ Maam Thierno ci sëriñ beeg xam-xam sëriñ Mahamadou Lamine Niang ci sëriñ bi ak jàmm sëriñ Cheikhouna Niang ci sëriñ bi ak tawhid sëriñ Cheikhouna suba ak jàmm sëriñ Jili Abdou Khadir Mbacke la ñuy recevoir fii ci plateau bi sëriñ Jili fii sëriñ Cheikhouna Niang toog fi lay toog incha allah waxtaanee sëriñ bi ak tukki bi sëriñ Cheikhouna balaa ñu tëj jotaay bi rek ma jox la nga tàggatoo ak ñi ñu seetaan ci Kër Ñang TV incha allah rabbi waa kay jërëjëf mbokk yi xam naa ñi ngi sant yàlla bu bëree bëri jërëjëf moom ñi baaxee bañ mën a toog fii di wax lii xam naa sax du xam-xam bu ñuy waxee lépp dañuy jéem rek ngir Sëñ Tuubaa wax ne bis bi ñëwee na nga mi sant yàlla sans borom wallaay ndeysaan si tàmbalee ci ganaar ba ci gileem bu ci waaye xeet ganaar bu ci naw gileem wallaay ndeysaan ak tim sant ko yàlla ci waxtaan yu mel nii ci alxuraan jàng alxuraan xasidaam bi salaatu ala nabi yëpp bokk na ci waxtaan yi sant ko yàlla lii la rek mooy yii loolu rek ci lañ sant yàlla baax a baax ngir waajale ko bis boobu tey jégalu borom xam-xam ne ñi ñuy déglu te raw ñu foofu ci def bi xamal ni lépp lu ci jub ci yàlla la lu ci dëng tim xam naa ne suñu matadi la ak xel mu nëx nga xam dara rek waaye lépp rek lu baax la ci jub ñang baal nga jërëjëf macha allah day gërëm Sëñ Tuubaa allahumma amiin ñang baal jërëjëf télévision yàlla sa borom yëpp fu kawe jox allahumma amiin jërëjëf Kër Ñang TV la woon mbokk yi télé bi jàppalante ci ak njub tey leeral ak yoon di télé ngir ñëpp moo amoon mbégte tey ji recevoir Serigne Cheikhouna Niang ñu doon waxtaane Serigne Touba ak tawhid mbokk yi ñu ngi leen jox dig daje beneen incha allah rabbi suba dañ leen jox dig daje ak Serigne Jili Abdou Khadir Mbacke moom Serigne Jili Abdou Khadir Mbacke am di mi nga xam ne moom lañu waxtaanee moom Serigne bi tukki bi nga xam ne amaloon na ko ci géej gi ci suuf si ci jeer gi ba ci gànnaar ñu ngi leen jox dig daje beneen incha allah rabbi ci Kër Ñang jërë ngeen jëf wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu jërë ngeen jëf. màggal gi màggal ko wér daal di koy dundal di jàng kay ñaan kay bernde topp ndigal zalika fadlullahi ni'mallahu rabbi wa la
Bamba rek ay Bamba لسهر وفي سفر هماني على jëmm la joo xam ni léppam suñu borom a ko defal kennal ko ci biir ak biti kon moom ñun amuñu lu ñu sant ko biir ak sant ko biti